Hallelujah.
auzubillahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan la si weeru koor bisib dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra yaa rëy pexe. murid yi ñu ngi leen di nuyu bu baax li tax ma tijjee lool nag mooy dañoo nekk si guddeelu ñaar fukki fanu koor muy guddik àjjuma suba si àjjuma gi mooy doon ñaar fukki fanu koor te loolee saa buñ ko tuddee xel dem ci bis ba nga xamante ni moom la Cheikh Ibra Fall jébbalu woon si Serigne Touba jébbalu googoo taxoon nag Serigne Touba sañ a jox Cheikh Ibra Fall mu ndigal lam ko jox nag ci la ñu ne si weer wii muy weeru koor mënuñu koo tudd benn yoon te tudduñu ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall mënuñu koo tudd benn yoon te tudduñu Serif Assane Fall Serif Assane Fall mënuñu koo tudd benn yoon te tudduñu ko ki nga xamante ni mooy sëñ Amdi Xadi jàmbaat ji waaye sëñ Amdi Xadi foo ko tuddee xel yi dem si li nga xamante ni mooy ajjumay weeru koor tey noonu lañ ko fas yéene defee comme niñ leen ko diggee woon fépp foo xamante ni ñu ngi fay toggee ndogu njabootu Cheikh Ibra Fall gi di ko def di ko jébbal Serigne Touba mbaa njabootu Serigne Touba gi dañ fa dem wan leen la nga xamante moo fa xew sëñ Ablaye tey ñi ngi fii nii nga xamante ni mooy njaareem fii nii si kër sëñ Amdi Xadi Fall jàmbaari ndog yi nga xamante ni ma ko waxee buñ tuddee àjjuma rek xel yi dem si moom naka nga gisee bis bi tey. jërëjëf sëñ Mbaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di ñaan suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di siyaar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp sëñ Mbaye comme ni nga ko waxee Serigne Modou Mbenda Fall daa waxoon ne maam Cheikh Ibrahima Fall bañ ko nangulee la nangul ñëpp waaye buñ ko nangul toon duñ nangul kenn ñu nekk nag tey ci alxamis guddik àjjuma di bis bi nga xamante ni moom la Serigne Touba nanguloon maam Cheikh Ibrahima Fall mu mel na kon bis boobu ci la lépp xewee moo waral tey jii ñu teew fii tey ci Njaareem teew fii tey ci Medina fii nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëdd waaye gis ngeen jàkka ji nga xamante ni moo ne suñ kanam nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddal boppam fii ñu taxaw nag di kër Serif Assane gis nga étage bi noonu maam Cheikh daan na taxaw fii naan fii ka neex a def taaxum kaw tey ji nag ñu ñëw fii nag ci ndogo yi comme niñ ko baaxoo def ci mboolem buntu kër yëpp Serigne Amdi Khady Fall di doom ci Serif Assane Fall waaye di Serif Assane Fall di doom ci soxna Assou Sylla sëñ Mbaye soxna Assou Sylla lépp mooma ndax soxna Assou Sylla xam nga kàddu ga maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ñaari doomu Assou Sylla yooyu ndaw songóoral muy Serif Assane ak sëñ Modou Moussa Fall songóoral ja nag waxuma la sax doom yi waaye dafa ñëw ba ci sët yi kon daal tey ñoo ngi ñëw fii ci Njaareem tey fas yéene dugg ci biir jëlal leen liggéey bi waaye fas yéene leen won liggéey bi nga xam ne Serigne Amdi Assane mi ngi koy liggéey bu yàgg ba léegi bi mu wutoo bàyyam ba léegi liggéey bi day gën a yokk sëñ Bay te loolu duñ ci sori dañuy ànd ak mbokk taalibe yi ñu dugg ci biir léegi incha allah ci kanam sëñ Bay ñu fas yéene waxtaane waat tuuti rek ci tënk maam Cheikh Ibrahima Fall ak koor fas nañ ko yéene bu baax ni ko sëñ Ablaye waxee dañuy daal di tàbbi ci biir wan leen li nga xamante ni moo fi xew waaye nag sëñ Amdi Khady buñ ko tuddee tudd nañ njabootu Cheikh Serif Assane gi yëpp tudd nañ taalibe yi waa Goreen war seen tur bi li muy firndee la tax ñu mën lii ñu mën tey loolu lañ leen fas yéene wan sëñ Ablaye wan leen ñi nga xamante ni ñoo yor waañ bi ndax toggi ndog buñ ko waxee waañ wee si jiitu waaye wan leen kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi xool ñi nga xamante ni xam nañ ni kër gi di doxee ñu waxtaan ak ñoom
loolu lañ leen fas yéene woon tey di ngeen gis lu ngeen xamante ni mosoo leen ko gis guddi gi yëpp nag ni lañ koy àndee ba suba ak jàmm ba keroog ñuy jébbal li nga xamante ni mooy ndog yi sëñ Ablaye ni ko Baye Cheikh Ndaw doon waxee takk leen ñu si laylan jël leen ñu ci laylan ngeen di laylan ñuy xur bi baxari saxaay tey nag si géeju Kawsara lañuy tàbbi yaa ngeen jëf
bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahaabihi wa sallama tasliman bokk yi nuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew amaat nanu mbégte mu rëy ànd ak yéen ci dëkk bu sell bii di njaareem waaye bu ñu waxee njaareem faaw nu tudd ci ay pàkk faaw ñu tudd ci ay dëkkuwaay faaw ñu tudd ci ay pénc yoo xam ni bu ñu leen tuddee ñëpp xam ne moomee péncum waaju baax la moo tax tey ñu ñëw ci péncum maam Cheikh Ibrahima Fall di kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ci njaareem sunu yitte tey nag mbokk yi mooy wanele leen ak liggéey bu rëy bii nga xam ne sëriñ Amdi Khady Fall moom Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine moo koy amal at mu jot muy loo xam ni dafa marqué ci histoire yoonu murid muy ndogu yi nga xam ni sëriñ Amdi Khady moo koy togg di ko yóbbul xalif général de murid muy liggéey bu yaatu lool boo xam ne kii yéem na mbooleem ku bëgg lu baax ndax jëf ji dafa rëy lool yaakaar naa ne tey bokk yi mooy ñetteel bi ajjuma di ajjuma yoo xam ni saa yu nu fi dugg see rek xel yëpp day dajaat sunu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nag sabab li mooy liggéey bi nu fiy fekk na muy méngoowe ak liggéey bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon ndax bi ku tedd ki Serigne Touba Khadim Rasoul wooloo maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem ci kërug boppam nga weeru koor wi feeñ mu ne ko Ibrahima mu ne ko yàlla sama borom mu ne ko dama am gan te dama bëgg nga teeru ko te teral ko Cheikh Ibrahima Fall ca dégg ga Serigne Touba Khadim Rasoul mu génn ne a doom ku tedd ki weeru koor gi lay wax ne nanu waajal ndogu yi boobee la door moom Cheikh Ibrahima Fall di togg ay ndogu ci weeru koor di yóbbul Serigne Bamba Khadim Rasoul bi ñu ko noppee gis ku ko wuutu rek yokk nga liggéey boobu ba mu yaatu waaye Serigne Amdi Khady bu ñu ko tuddee ci njaareem tudd ko ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall aw turam rek bu ñu ko tuddee ñëpp dañuy dal di xalaat ab liggéeyam muy ndogu yi nga xam ne moom lay amal ajjuma bu jot ci weeru koor noo ngi koy ñaanal bu baax sunu borom yàlla yàggal ko fi lool te mu wér ndax liggéey bi fi mu toll ki nga xam ne mooy jëwriñ ji kooka sababu ñaanal ko mu yàgg fi te wér day yàlla day war ndax sagub yoonu kër maam Cheikh Ibra la waaye sagub yoonu murit la sagub diine ji la sagub lislaam ji la ndax ku ne xam na ne sunu borom d'accord na lool ak ñi nga xam ne dañuy fab tibbub ceeb di ko jox ku ko yelloo rawatina nag koo xam ni liggéey bi nuy gis fii jéggi na dayoo ndax booli bu ci nekk bu ñu ko xaymaa mën naa def ci gàttal nagu lëmb woo xam ni noonee lañ koy waajale def ko ci bool yóbbul ko Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér moo tax mbokk yi ñuy ñëwoon tey
ngir découvrir liggéey bu rëy boobu ba dootul ump kenn ci àddina ndax lu baax fu mu toll des ko war a wane ngir ku ko xamutoon xam ko ba man caaroy liggéeyub sëriñ Amdi Khady Fall boobu bokk yi moom Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine moom la ñu fas yéene ànd ak yéen fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall nu ànd ci ak Serigne Gora Diallo mu fas yéene leen a wanale ak liggéey boobu ñi ciy jox ñëpp dig daje bu ànd ak dogalu borom bi jërë ngeen jëf. la
Wow.
Wow.
Hey